Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République nee na boo sàgganut danañ càmbaraat constitution bu Sénégal ci référendum ngir coppite à défaut d'avoir la majorité à l'Assemblée nationale. Moom président de la République woo na ay ministres am ne leen 100 jours yi lu ngeen ci jot a liggéey lu ngeen ci def kaay leen ñu xool bilan. Ousmane Sonko daal ne mboolem contrat buñ fi mosoon a signé ci jamonoy président Macky Sall te mu bokk ci secteur bu stratégique teg nañ comité boo xam ne daan ko càmbar ba xam loola lan moo ci njariñu Sénégal. waaye moom Ousmane Sonko yemu ca tey exhorté ministre mi ñu def ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem def déclaration de patrimoine ñu xam li ñu am. coow lu mitti ci marchand ambulant yi ak mairie Dakar Plateau agent yi fa ñëwoon dañ leen a dàq ñu daw wëqit. Alioune Ndoye maire Dakar Plateau nee na dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi marchand ambulant yi ñoom nee na ñu ngi lancé appel état bi am na ñu ci jot a teg loxo nag. marchand ambulant yu Kër Massar yi ñoom mer ba futt lañ def ndax Ousmane Sonko nee nañ ñoom waxu leen woon loola. waaw 557 commerçants la ñu teg loxo def leen ay daan ndax liñ leen waxoon ne nañ ko jaayee prix ñoom danoo lank ba tëdd fi suuf. waaw lu war a tolloog 67 milliards la ñu ne def nañ ko kon ci ay pour courant mën a yegg ci village yi diggante 2012 ba 2022. waaye directeur bu bees bi nee na bëri na ci mbir yoo xam ne pasare xaalis la gënoon a nuru ka leneen 30 milliards la ñu jàppati ci dorog yonent ba nekkoon Kolda ñu doon ko toppee pédophile ka doon woote boppam yonent ñu doon ko toppee pédophile ak viol yoon wàcc na ko. imam bu ñu repatrier France ndax ay discours ay jihad affaire yooyu mu ngi ci réew mi fi mu ne nii ndax Sangomar gii duñ ko tuddee Cheikh Mouhidine Samba Diallo sama question la.